asalaamaaleykum yéen ñi seetaan seen bii nii di BKM TV tey la Ousmane Sonko war a dem wuy ji fële ci tribunal gis nañ ne biñ ko convoqué dafa waroon a dem nee na du jaar corniche ci yoon normal bi lay jaar ci la ko police yi arrêté ñu ne ko fii ngay jaar par la force ci la ko Guy Marius Sagna député jël dugal ko si otom bi police yi ñëwee dañ ko fokkati ci loxo Guy Marius Sagna ba gaañ nañ Guy Marius Sagna xooti nañ ay yërëm nangu Ousmane Sonko ci ay loxom dugal ko seen auto blindé bi nga xam ne moom lañ yoroon di ko yóbbu tribunal liñ seetlu ci loolu nag gis nañ ne affaire bi tàng na trop affaire bi tàng na trop booy génn nañ ci mbedd bi di taal am naa benn automobile buñ taal foofu noonu sax sapeur dafa yéex a ñëw balaa sapeur di ñëw fekk affaire bi tàkk na bay waaj a jeex gars yi commencé woon na ñëw fay sax sapeur moom balaa muy ñëw rek coow li jeex. gis nañ nag côté tribunal foofu noonu ndaw yi génn nañ foofu yëpp di xeex ak police yi di sànni ay xeer police yi di sànni ay lacrymogène mu nekk loo xam ne dañ koy ñaawlu bu baax a baax ci benn citoyen boo xam ne dañ ko convoqué tribunal rek mu indi coow lu bëri nii affaire bi daa mel ni nekkatul affaire tribunal kese ak Ousmane Sonko daa mel ni affaire gouvernement bi la ak Ousmane Sonko. waaw ñëpp gis nañ ni affaire bi demee mu nekk loo xam ne nag ñëpp koy ñaawlu am na ñoo xam ne démb laa doon seetaan benn vidéo benn waaye naan gars yi nañ dem taal kër Ousmane Sonko dañ ko war a rey loolu kenn woowu ko ci yoon